Ousmane Sonko Ousmane Sonko Ousmane Sonko ñetti yoon laa la tudd fexeel ba bul wor jeunesse bi. waaye mbokk yi jamono ji ñu toll yi nga xam ni réew mi jaxasoo na réew mi jamono ji metti na jamono ji nga xam ni xel yëpp sëngeem waaye man dafa am benn message boo xam ne dama ko bëgg a lancer ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko lii may wax jàpp ko te jël ko def ko li nga xam ni moom mooy sa ngànnaay def ko li nga xam ne sa biir poos maa ngi lay wax benn mbir boo xam ne tey jeunesse su Sénégal bi yëpp dañ laa jox bopp jeunesse su Sénégal gi yëpp dañ laa fonk jeunesse su Sénégal gi yëpp jaral nga leen nekk ci internet bi di saagay ndey jeunesse su Sénégal bi yëpp jaral nga leen jamono ji ku la naral laal ñu ñëw dal sa kaw li tax ma lay wax lii Ousmane Sonko jàppal li ma lay wax te li ma lay wax ni du ay fo jamono ji nga xam ni ñetti ndënd moo samp woon ñeenteel bi waroon doon PS te yegsee guñu mu doon Pastef réew mi ak ki nga xam ne moom mooy APR Idrissa Seck xaala yi ñu fi tegaloon yëpp xaala yëpp teg ko wax yu rafet yi mu fi tegoon kàllaama yu rafet yi mu fi tegoon mu xëy suba teggi ko teg ko fële ñi àndoon nag moom bu dee ay nit lañu war nañoo xam ni instant bi ñoom pare nañu waaye nag yow Ousmane Sonko li tax may wax ak yow du sa jëmb moo tax may wax ak yow jeunesse bi topp sa ginnaaw parce que jamono ji bu jeunes yëpp booloo gis kenn nit ni moom lañu wóolu ni moom lañu yaakaar moom lañu jox bopp jamono ji langue politique bi nag yaatu na waaye bul xalaat mukk ci àdduna ni yow jamono ji yaa ngi à l'aise déedéet préparer sa bopp xamal ni lu gën a garaaw a ngi ñëw dal la waaye àndal ak sa ngor àndal ak sa dignité àndal ak sa fulla àndal ak sa fayda lu tax parce que jamono ji dañ laa jam te ñun jeunes yi samay moroomu jeune ñun ñoo la jam giñ la jam nag mooy yow yaa ñu wax lu tax ñun ñu gëm la yow yaa ñu wax lu tax ñun ñu wóolu la yow yaa ñu wax lu tax ñëpp jeunesse bi yëpp wax ma mag ñi de man jeunesse bi laay wax parce que jeunesse bee ma ñor parce que tey benn espoir bi fi nekk pour jeunes yi muy yow te nga xam ne jox nañ la bopp bis boo dofloo Ousmane Sonko ba jàdd fekk ñi nga xam ne ñoom ñooy APR billahi wallahi taala ci sa àdduna di nga gis lu metti loo xam ne ba nga juddoo sa ndey ak baay ba tey musoo koo teg bët ndax jeunesse kenn du tas yaakaaram jeunesse bi jamono ji fu ñu toll nii yow mi ñu jox bopp bis boo tasee suñu yaakaar mooy ko yow pare nga nee nañ nag booy ànd ak nit ci politique politiciens yu bëri dañ leen di raay waaye ñëw jamono ji sa jeunesse gis nga ni nga leen di gisee ñuy saagay ndey wala di xeex pour keneen pour yow xamal ni bis boo leen defee lu metti loolu la ñuy wëlbatiku mu ñëw ci yow te ñaanalu ma la ko te bu ko xalaatal nag li ma la wax bu ko jàppee waxu journalisme bu ko jàppee waxu koo xam dafa dof jàppee ko kii nit la may nit te wax na ma dëgg te jamono ji Macky Sall dafa aay ci politique Macky Sall il est très fort doomu Ablaye Wade la doomu Ablaye Wade la ba tey PDS moo nekk ci kaw nguur gi mais les gens ne comprennent pas Idrissa Seck waxoon na ko fi ñu bale Kouthia waxoon na ko fi ñu bale ñu bëri wax nañ ci ñu bale tey dëgg baa ngi nii feeñ na Ousmane Sonko ñetti yoon laal tudd fexeel ba bul wor jeunesse bi fexeel ba bul topp sa neexu ba xëy suba dugg ci nguur gi malgré tout ce que li ñu mës a wax yëpp gaa yaa ngi toog di xaar yàlla boo dem vaar yàlla boo gis vaar waaye yàlla boo fa jaar sama jeunesse laay waxal ndax jamono ji bis bu jeunesse bi paree ci Ousmane Sonko man gëm naa ne amul doomu aadama buy ñëwati samp sa ndënd jeunesse bi di la gëm kon nag fexeel ba continuer sa mission te buñ la galgal nga wàcc yoon jeunesse baa ngi sa ginnaaw moo tax nag ñëpp jamono ji dañoo fusé wu ci ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck waaye man ma fusé wu ci yow
ngir xamal la ka ni naxtaan ba ñu def ci li nga xam ne jamono ji moom mooy Idrissa Seck ba Idrissa Seck dem ni silence boobu jamono ji nag Idrissa Seck moo nekk ca kaw yow nga ni silence noppi ni tekk ak waa Pastef tekk bi na doon loo xam ne day jëmale jeunesse bi kanam tekk bi na doon loo xam ne boo génnee sa déclaration bi nga war a def wala sa xalaat bi nga war a def jeunes yi ñëwaat alhamdulillahi rabbil alamin suñu waaji fu mu nekkoon ba tey ma nga fa. jamono ji nag man sama conseil laa lay jox bu ma sañoon nga ni tekk xaar déglu yoon wan la déglu ni tekk wan la yoon ndax jamono ji di nga wéet ci mbirum lang gi ndax jamono ji yow kese yaa nekk jamono ji préparel nag am na yeneen candidat yu lay fekk si prépare-toi am na yeneen candidat yu lay fekk si Macky Sall est en train de faire defar arméem préparer sa armée jeunes yaa ngi sa ginnaaw waaye ci kaw la nga waxoon ak ñun la nga waxoon ak jeunes yi nga nekk ci kon Ousmane Sonko misaaluma la de nekkuma di wër-wërloo de yow laay waxal directement bis boo defee li Idrissa Seck def di nga gis luy tàkk te du fay te am na ñeneen ñoo xam ne xamoo leen yow rek la ñuy noyee te ñu ngi toog jàpp seen ñaamu di la déglu du xool foo ñu jëmee waaye prévenir naa la bul wàcc yoon nekkal ci li nga nekk ba 2024 temps bi nag diggante bi dafa yàgg poste bu fokk bu mu la ko jarala man jàpp naa ne jamono ji képp ku rejoindre Macky Sall donc ŋàññi sa poste fokk xamatoo foo jëm tiroir yi di jeex ñu fatt say bunt entrée yi nga doon amee xaalis bu lay sawaay di woo fañ-fañam boobu yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf wax boobu doo ko gone de benn par benn nag la koy defee kon sama gars yi loolu laa doon jox loolu li tax nag tey ma indi loolu dama gis jeunesse bi ni ñu xëree ci Ousmane Sonko dama gis jeunesse bi ni ñu mel te tey Ousmane Sonko def benn faux pas mooy jeunesse yu bëri dañuy am naqar dañuy blessé wu te du man d'accord jamais sama jeunesse man suñu jeunesse su réew di blessé wu ngir benn nit boo xam ne bëggoon nañ ko wala bëgg nañ ko réew mi jamono ji ña fa nekkoon ñëpp daanu nañ ak loo leen mënti wax daanu ngeen waaye Pastef yaa ko wax de Ousmane malgré nag lu leen la koy tuumaal waaye gars yi ñu ngi ni tekk gëm ni ñu gëm ngir lan fa nga teg sa tànk boo ko wàccul gars yi gunge la waaye ay buñ la dégg foofu de intérêt réew mi dox ci ba heure élection jot waaye intérêt réew mi lay topp dugg la yàlla xam doy na kon mbokk yi jërë ngeen jëf ba beneen émission incha allah